السلام عليكم. سن شعبان ما لي بعت لزيار دي زيار والي بعت والخدمة يب وامك من لات من لوار نيكي بو امي جابت بو كو خامو غول داي جيخ دي جيخ ريك واو خامو لي كو وارال موي ني مكو ليرال بو فكي نيكي دا فام جابت لي مي ليك دا كو دو مانا جارينو مانام بو دوجي سي دارتام لي جيم سي والو سكر اي سوخام دو كو مانا جيل ay soxam du ko meuna jariño su boba ne lay yaram la xey dessé moy graisse gi nga xamni nit ki momal nako bopam mom lay lak diko jariño wa mom lay lak diko jariño comme essence bopam bo me wala nit ki di jeex day dem ba dut amati danaka dara ci graisse ba mo wara jeex assalamu alaykum sa xaban wa mbok mi laj walu jabet bi dal xalé ba am fan façon jabet la ndax itam ndax mu gëna graw wala waaw jabet bi dal xalé mo gëna graw ndax bobu ñaari dess kay jiduwalé man nañ ko bañ yé xam nak waye jabatu jiduwalé la té bobu mom nit ki day manké liñ wax insuline carrément ka xalé mom fokk day pigiru su pigiru rek duko jek jere jef assalamu alaykum sun xaban waaw mbokk mi laacc ci walu liñ wax trace jabatu yoy waaw xam nga badu dañ ko daan jëfëndiko rek ngir jëma wayé faral nit ki sukkaram su bari waye buñ ko waxé ñaar nit ki moy sukkaram agul ci jabet maam yegna waye agul ci ndax ñun lañuy xeyma lañ ñaan ki normal suma ko jëlone ci chiffre man na wax par exemple 70 ba 110 ñu né normal digënté 110 ba 127 digënté bobu lañuy wax ci médecine intolérance au glucose ñan ñi nak dañ ko wax trace waye niki sa sukkar yegna waye agul ci jabet kon kiñu da nga am trace amul jabet waye sukkaram mo commencé yeg legi ne su delo ginaaw di def régime di yegutu di xol bu baax limi lek diko bayyi xel waji sukkar yalla man ko dimbali lu ci ag mu delsu wacc normal waye su continuer nek tam nekkon de nga di lek lu ko neex dal lu bam upp jël yaram bu yagge nak man na xoos ba dug ci biir jabet lo may trace ndax ki amul jabet man na jël sukkar jabet wa man nako jël ndax dañ ko tuddé sukkar jabet waye du lo rek motax ndax sukkar sos day sukkar so xamné manam dafa am tef kak sukkar waye danaka du res ci yaram nit ki nit ki da koy saf ci lamiñam tem li waye na du dugg ci deretam carrément ba dess ci li ëpp ci sukkar sos nit ki da koy gëné wat ta comme ñun sukkar lañ ci wut buñuy lek di ci di yok sukkar moy neexay bi wa soxla wuñ ko mu dugg sun deret motax ko ki amul jabet tam man nako jël ki nga xamne ci tam famiyam nak dafa am jabet kok mom da wara téla jappé bopam ne ko ko mëna am la mu téla wañi lepp yi sukkar jëm def régime wañi sukkar ci bu baax té tagal yaramam yalla mëna ko dimbali ci ag su ci mané bolé nak di am sukkar jabet tam baxna ndax tambali mom day xawa sof nakari lol waye nak soko so di doxale tout rek ñaar fa ñett fa nak mok sukkar sepp yam ci yow jere jef wa sun xaban mbokk mi ngi laacc ci walu groupe sangé ak diabète man nak duma spécialiste su diabète ndax mbirum chirurgie la yëngu waye lama ci jangon ci médecine générale day xamaguma ci relation groupe sangé ak diabète man naam nak amna waye man xam jangaguma ko budé walu itam nak famille ñu gëna yëp amna dañu wax prédisposition dafa am fièvre bo gis ñaari amna ñu gëna yëp ba ci fièvre cancer rek fièvre diabète ak non la démé prédisposition familiale lañ koy wax da xamna nit ki ci yaramam nam bindo diko donanté am diabète dañ yom wa ko na su bu ba da war bay xel lool ki nga xamné amul prédisposition bo amna nga nit ñoo xamné dañuy lek sukkar lu bay te wañu leen dara jere jef wa sun xabar ma ngi ñuy bax la wa mbokk bi de mom day laaj mu ne dafa am yo xamne mom do luñ ko net li way luñ tek beutam la yoon diñu set ne da ngeen am jabet ñu dem dakar ñu li amul len jabet lima ci xawa jaaxal rek moy benen dekk ak dakar o gi lool mom waxtan mu dugg mom dama ci daldi mandu ndax itam wax deug yalla ci wal medicine man gisuma lo xamne dakar da cey epp li benen dekk ba tax so nekk dakar gëna xam bo nekk fenen do xam ndax ke nekk dakar man na xey ñew touba ke nekk touba man na xey dem dakar kon na gëna leral laaj bi wax ñu malade bi fan la demone ci dakar kan moko set
ban analyse la def waaw ndax bu yalla dogalé kat fami dem ci Dakar benn barab kessé man na fa fekk doli tor de jerejef waaw sun xabar ma lay nuyu bax waaw ñi nga mbokk mi laaj mu né dafa am ko xamné dañu ko da nga am diabète mu dem ci benen docteur bu bayyi sukkar waaw bañu ko da nga am diabète dafa bayyi sukkar dem ba wex tal mu dem ci benen docteur mu sét ko né ko diabète wo ba yegg ci kessuk dekk sukkar jox ko né ko dé ko nan dé ko lek dé ko jëfëndiko dal waaw digënté bobu té xamna né ku bayyi xel bu baax waxtaan li ma def da nga gis né né nit ki bayyi sukkar jaadut ndax sukkar nit ki daf ko soxla waye wañil lañuy wax waye lo xamné des koy nat bu mëna yok di wañi soko yokutul bu yagge kay mu wañi ba soufé waye tekkul né nit ki wërna ndax misal ma joxé won bu dé da nga andi dugub ab dund ci buntu kër andé toko ka ci bir xif day gëna xif kon ki am jabe des ko téré sukkar 100% dañ koy wañi lo wa yow mi koy nat jabe lu mbirum mata def ndank la ndax yow mi ñëk sét nit la première fois bu do def ben nat rek rawti na analyse bobu ñu ciap ci baram diko def ci pharmacie ñaare nga mu yegg rek nga nit ki da nga jabe dedet lo wëris ko def dang koy xamal ni ah sa sukkar ci bari na waye da nga dem ci docteur mu sét la bindal la ordonnance defal la analyse bu defé analyse wooro woor yu xot ci lañ mëna waxé ni ki deggentane jabe ne wala jabe tut waye analyse bu ñëk képp sax wara ci kessu ko niku waye tam mi ngi rawati ci ki nga xamné dañu wax nit ki ne ko da nga am jabe mu ñëw ci yow nga sét ko sukaram wacc nga ne ko jabe tut lool d'abord da nga wala respecté ko ku ñëk sét da nga ko jox ciir nga japp ne lam waxon deug la kon bala nga ko dindi da nga koy tecc lu leen nañ gën ci sonu sax koka defal yene analyse yu bare bare répété ko ngir nga mëna téggi wax jëk ja ndax lool moy joxal la ciir bo am digënté docteur ak moromam waye bo tebe tam nga gis def analyse mu soufé ta fekk malal bobu ci digënté bi bayina sukkar lekkatu ko comme niñ ko waxé dem ba wex tal koku bo analyser mu soufé nga sukkandiku ci né jëbëto lor nga ko lool sax rawti nga diko jox kessu bekk sukkar fofu sax man damay ci dalé aw laaj ndax docteur dina jëgëti kessu bekk sukkar diko jox nit nako déma di lek motax ñaar ñoo jël nañ xol kenn ki docteur la xeyna dé wala waye kenen ki mo woon na kum ci doon waye amna ko ci xamné doli tor la dañ ma lan toñé dima sax men bokku lan toñé doli tor waaw waye tégal na ki jëgëti kessu bekk sukkar diko joxé mon doli tor la yoy yep wor ndax sukkar lu ko yegal yomuna nit bu sukkar wacce su nanon kaasu cafe bu sukkar dong sukkaram yegarna soxla wul ñukoy jox ay bekk sukkar mu diko yey dedet sa bu lekke ciep sukkaram yegna sa bu nané cafe sukkar gu sukkaram yegna sa bu nané atay sukkaram yegna kon bu dunne dund normal rek sukkaram yegna kon jëru ñukoy jox sukkar nanko lekkal ndax mank sukkar niñ koy waxe amul sukkar ci day soufé ben sa rek soko doole mu daal di delo fu nekkon du luñuy korisi ay ñaar fan ñett fan jërëjëf waaw suñu xabar ma lay nuyu bax waaw ñi nga mbokk mi laaj mu ne dafa am ko xamne dañu ko da nga am diabète mu dem ci benen docteur bu bayyi sukkar waaw bañu ko da nga am diabète dafa bayyi sukkar dem ba wex tal mu dem ci benen docteur mu sét ko ne ko diabète wo ba yegg ci kessuk dekk sukkar jox ko ne ko dé ko nan dé ko lek da ko jëfëndiko dal waaw digënté bobu té xamna né ku bayyi xel bu baax waxtaan li ma def da nga gis né nit ki bayyi sukkar jaadut ndax sukkar nit ki daf ko soxla waye wañil lañuy wax waye lo xamné des koy nat bu mëna yok di wañi soko yokutul bu yagge kay mu wañi ba soufé waye tekkul né nit ki wërna ndax misal ma joxé won bu dé da nga andi dugub ab dund ci buntu kër andé toko ka ci bir xif day gëna xif kon ki am jabe des ko téré sukkar 100% dañ koy wañi lo wa yow mi koy nat jabe lu mbirum mata def ndank la ndax yow mi ñëk sét nit la première fois bu do def ben nat rek
rawati na analyse bobu ñu japp ci baram diko def ci pharmacie ñaare nga mu yegg rek nga niki da nga jabet dedet lo wëriss ko def dang koy xamal ni ah su sukar ci bari na waye da nga dem ci docteur mu set la bindal la ordonnance defal la analyse bu defé analyse yu wëra wër yu xot ci lañ mëna waxé niki deggentaan jabet na wala jabetut waye analyse bu ñëk képp sax wara ci sukkandiku waye tam mi ngi rawati ci ki nga xamné daño wax niki ne ko da nga am jabet mu ñew ci yow nga set ko sukaram wacc nga ne ko jabet won lool d'abord da nga wala respecter ko ku ñëk set da nga ko jox ciir nga japp ne lam waxon deug la kon bala nga ko dindi da nga koy tecc lu leen nañ gën ci sonu sax koka defa yene analyse yu bare bare répéter ko ngir nga mëna téggi wax jëk ja ndax lool moy joxe na ciir bara am digënté docteur ak moromam waye bo tebe tam nga gis def analyse mu soufé ta fekk maral bobu ci digënté bi bayina sukkar lekkatuko comme niñ ko waxé dem ba wex tal koku bo analyser mu soufé nga sukkandiku ci né jëbëto lor nga ko lool sax rawti nga diko jox kessu bekk sukkar fofu sax man damay ci dalé amul laaj ndax docteur dina jëgëti kessu bekk sukkar diko jox nit nako déma di lek motax ñaar ñoo jël nañ xol kenn ki docteur la xeyna dé wala waye kenen ki mo woor na ko ci doon waye amna ko ci xamne doli tor la dañ ma lan toñé dama sax men bokku lan toñé doli tor waw waye tara gal nan ki yëkëti kess bekk sukkar diko joxe mon doli tor la yoy yep woor ndax sukkar lu ko yégal yomuna nit bu sukkaré waccé su nanon kaasu café bu sukkar dong sukkaram yégal na soxla wul ñuko jox ay bekk sukkar mu diko yéy dedet sa bu lékké ciép sukkaram yégna sabu nané café sukkar gu sukkaram yegna sabu nané atay sukkaram yegna kon bu duné dund normal rek sukkaram yegna kon jëru ñu ko jox sukkar nanko lekkal ndax mank sukkar niñ koy waxé amul sukkar ci day soufé ben sa rek soko doyé mu daal dalo sam nekkon du luñuy korisi ay ñaar fan ñett fan jërëjëf